salaamaaleykum mbokk yi ñu leen nuyu baax ci di leen ziara di fas yéene dugg ci jotaay bi dafay mel ne suñ mbokk mi doon taaxeelu accident yi suñu Abdul Hakim ñu fas yéene waxtaane nag tey Minanul Baaxil Xadim lu téye bu nit présenté ndax wàccuwaay bi nga xam ne am na ko ci yoon wi di téye bi nga xam ne ñu ëpp ci gëstukat ci yoon yi ci la ñuy dellu waxtaan wi nag li ko lal weesuut rek dañuy dégg ci yenn ay gëstukat yoo xam ne dañoo taxaw ay iskaliyaat jëmee ko ci téere boobu ci mooy ndax minan bii ñu yor dëgg-dëgg mooy minan bi nga xam ne moom la Sëriñ Basiru bindoon bokk na ci iskaliyaat minan am na ci ponk yoo xam ne sëriñ bi diggoon nañu ko ca dafay mel ne ci biir téere bi ñëw ci bu loolu amee ndax kon Muhammad ibnu Cheikh Muhammad Yahdi ibn al-Abbas al-Maliki ndax nekkul ni manquement boobu ci moom la nekkee wala déet wala boog ndax cosaanu téere bii nga xam ne moo ñu leen ndax mooy cosaanu téere bi dëgg kon yoon ci yenn ci iskaliyaat yi nga xam ne fas yéene na ko leeral sëñ Abdul Hakim nag di gëstukat di jàngkat di borom xam-xam amal aw gëstu gu yaatoo yaatu ci wàllu wow ñu fas yéene koo dalal incha allah ngir mu leeral dëgg-dëgg minan ndax waaye jéem a indi ay leeralet ci iskaliyaat yooyu nga xam ne bokk yi taaxu nañ ko kon incha allah dañ koy bàyyi mu dugg ci jotaay bi bu noppee nag dana am buntu taaliq danañ ko ubbi képp koo xam ne am nga loo ci yokk ñu yokk solo waxtaan nag day dellu ci jëmmi téere bi ñuy waxtaanee ndax xam ngeen ne téere la boo xam ne daanaka bu màbbee rek lu bëri ci yoon day màbb ndax lu bëri dañ ko cee binaaw ndax lu bëri ci lay dellu moo tax waxtaan bu am solo la ki ci gëstu dalaloon ko it ngir ne dafa bokk ci wàkk Sëriñ Basiru waaye day borom xam-xam amul ab gëstu it ci wàllu wi waaye yoon wi jàgg ko ñëw bu baax a baax kon ñu taaxeelu incha allah bokk yi mu dugg ci liggéey bi bismillah. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. mbokki Kawaadirul Muridiyya ñoo ngi leen di nuyu bu baax di dellu di santaat yàlla bu baax di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama di yeesal sunu yaakaar sunu wóolu ci Cheikhina Ahmad al Xadim di ñaan Cheikh Mouhamadul Muntaqa sunu borom yàggal ko te wér di ñaanal itam mbokki murid yëpp mbokki jullit yëpp suñu borom defal leen wér defal leen nit li ñu bëgg ci seen wàllu diine seen àdduna suñu borom defal leen ci ay xewal ginnaaw loolu ñoo ngi feddliwaat bu baax ci daara ji di Kawaadirul Muridiyya nga xam ne ay borom yu xam-xam ay gëstukat rek a fi nekk ñoo xam ne man ca ñi ci gën a tuuti alliwa ñi ci gën a gàtt alliwa la bokk waaye nag loolu it du tee it suñ participation ci wàllug gëstu ak ci wàllug génne la ñu xam partagé ko ba ñëpp mën caa jariñu kon insha allahu taala ñu fasa waxtaan rek ci leeral yoo xam ne ci Minanul Baaxil Xadim la jëm insha allah leeral bi nag daañu ko tënk ndax juguñ rek ngir leeral Minanul Baaxil Xadim ci pàcc yëpp ndax loolu day laaj waxtaan bu gudd waaye nag li nga xam ne kooku ñuy wax Sëriñ Moustapha Diop kokki dana ko faral di wax ci Minanul Baaxil Xadim te defe naa jàpp ma ne am na ku ko ñaareel ci wax ku mas a wax ju mel noonu wala ginnaawam it
wax wax ji mel noonu yaakaar woon ne am na xanaa rek ñi nga xam ne bi ñu ko déggee def na shubha ci seeni xel ba dégguñ ci ak leeral tax la mu wax xamuñ nu ñu cee def xanaa loolu nu mel noonu ci am kii waaye incha allahu taala daañu ci leeral lu yaatoo yaatu. Sëriñ Moustapha Diop dafa ci waxam daal bu ma ko doon tënk rek mooy minanul baaxil qadim bii nga xam ne moom la ñu xam nekkul loo xam ne lépp lu ca nekk rek Sëriñ Basiru ko ci def waaye dafa am naar boo xam ne daf ko talxiis mel na ne nag ci lim jàpp ci waxam naar bi da ko talxiis te talxiis fan mu xillan ndax am na ci biir téere bi yu ci ñëw yoo xam ne Sëriñ Moustapha mel na ne gëmu ko te it daf koy askanale naar bi ba sax di ko tuddee utruha Mauritania ba tax gëmul ne wax jooju moom waxi Cheikh Mouhamadou Bachir la waaw kon ci ni mu waxee ne talxiis mu xil la bokk na ca yim indi te moom gëmul ne lu am la ba tax nangu koo sax askanel Cheikh Mouhamadou Bachir bëgg koo askanel naar gànnaar moo ko defee yëpp insha allah daañu ci ñëw lim wax nag am na fu mu ko teg moo tax sama waxtaan dama koy tënk ci ponk yooyu yi mooy fi mu teg li mu wax cëslaay la ci jëkk ci lim jàpp ne cëslaay la ba ci jëkk moom mooy dane naar bi moo ko waxal boppam naar bi moo bind laxasahu wa katabahu moom loolu la jàppe cëslaay la jëkk daañu ci ñëw léegi cëslaayal ñaareelam mooy dafa wax ne Sëñ Isxaaq daf koy joxoon ñetti safxa ca keer ne ko woon ñetti safxa yii moo des ca loxol Cheikh Mouhamadul Bachir la ci Minanul Baaxil Xadim loolu la wax itam loolu it daañu ci ñëw insha allah loolu daal jàpp nañ ne ñaar yooyu daal mooy ci islaam yi gën a dëgër niñ koy déggee ci waxam ay yooni yoon ak loo xam ne it wax na ma ko man ba ca topp ay awraad yoo xam ne Sëñ Bachir daf ko doon junju mel ne ku ko jàpp indi te ñëwut loolu it daañu ci ñëw insha allahu taala donte du loola dong sax lu mu diggee te ñëwut du loola dong rek donte foofu la xam-xamam fa la ci xam-xamam yam waaye du loola rek daañu ci ñëw insha allahu taala ñu ngi jégluwaat bu baax mbokk yi kon sëriñ Moustapha Diop loolu yi mu wax ne Minanul Baaxil Qadim naar bi daf koo talxiis mu wax ne naar bi ko Sëñ Basiru doon copier la naar boobu daf ko talxiis ma ne ko déedéet sëriñ Moustapha loolu njuumte lu rëy la li am kay mooy Minanul Baaxil Qadim ginnaaw bi ko Cheikh Mouhamadul Bachir bindee ci fanweeri at ak lu topp bind na téere bi fanweeri at ak lu topp ni ko Cheikh Mouhamadul Muntaxa waxee ne mi ngi ko tàmbuli bu ayda irtixaali cheikh ila jiwaari rabbi ca ginnaaw ba fi sëñ bi jógee rek bu ayda ginnaaw ba fi sëñ bi jógee rek ci la ko tàmbali
daane ci bidaayatu sittiniyaat ci la àgg loolu boo ko xoolee daanaka la lay jox fanweeri at ak ñett wala sax lu teg tuuti bi mu àggee ci ay 1960 yooyu du ko sori jot na ko móollu mool boo xam ne ku ñuy wax Modou Kébé la ko doon móolloo ca Ndar Modou Kébé doon ko mool ca Ndar waaye bu mbind moom it mbindu machine la mool la nekkul maxtuuta ba Modou Kébé ba mu ko moolee ba noppi ba indi ko yàq ya bari lool waaye Ahmadou Bachir dara faatu ko ci ba mool ba ñëwee rek ba mu ko xoolee yàq ya bari lépp la dal di gas lu suul ba mu des benn nusxa boobu la woo Sëñ Isxaaqa di ko muraajaa ak moom Sëñ Isxaaqa di jàng Sëñ Bachir di dégg di topp mu di ko muqaabalaak yeneen nusxay maxtuutaat yi nga xam ne ñoo fi nekkoon danaa ñëw ci maxtuutaat yooyu insha allah bi nga xamee ne dox nañ ci ab diggante Sëriñ Isxaaqa wax na ne moo ma wax maak sama mag Sëriñ Xaadim ñu ànd mu ne biñ ci doxee as diggante Sëñ Bachiru ne ko lii daal nañ ko bàyyi ndax yàq yi bëri na kenn mënu ko topp mool boobee noonu la féete côté nga xam ne moom ay waxam kenn waxatu ko boobu moom Sëñ Bachiru moo ko sullu benn nusxa boobu la ci bàyyi woon mooy nusxa bi nga xam ne moom la moo nekkoon ci insha Allah kon loolu moo ci am bi loolu amee ci la wutlu nag koo xam ne dafay rafet loxo koo xam ne dana ko mën a bind moo xam ne danañ ko mën a maas mën koo móol ci lay wërlu bañ indil ko naaru gànnaar boobu ñuy wax Muhammad ibnu Cheikh Muhammad Yaxzif ibnu al Abbas al Maliki nasaban wa madhaban li tax moom naar boobu mu naan al Maliki nasaban wa madhaban dafa bokk ci giig al Malikiya dafa am maam yu tudd Malik yoo xam ne ñoom ci la ñuy askanoo ñoom banqaas bi ñuy wax idax maajak ndax idax maajak banqaas la ci tandaxa dafa am ci biir ay banqaas ay fuxuus sax ñoom lañ koy tudde ay lëpp am na ci faxda bu ñuy tudde idax maajak naar boobu yi ci idax maajak boobu yi la bokk idax maajak nag képp ku gëstu da nga xam ne idax maajak dañ la wax ne ñu ràññi ko woon lañ ci rafet loxo ñu ràññi ko woon lañ ci naqalul kutub ñu ràññi ko woon lañ ci di ko def sax métier ñu leen di fay insha allah daa gis ñëw bi ñu indee naar boobu bi ñu ko indilee Sëñ Bachir wax ak moom ngir di ko fay muy bindal Sëñ Bachir maa ngi jégalu ci guddal gi mbokk yi maa ngi jégalu bu baax boobu moom dama xaw a fàtte ba daa gudd ba ëpp maa ngi ko ciy jégalu bu baax maa ngi koy jégalu mbokk yi maa ngi jégalu waat bu baax kon ñi ngi tolloon ci bi Sëñ Bachir yi wutlu ku ko bindalaat mi naan ginnaaw ba nusxa Modou Kébé ba jàlle daf doon wutalaat ko bindal bañ indil ko naar bi taarif naa ko léegi ci idax maajeg la bokk idax maajeg banqaas la ci tandaxa bi naar bi ñëwee Sëñ Bachir daf ko doon fay am nañ ci ay firnde yu leer a leer am na ku ñu Baay Mor Kan ku ñu xam la fii ci Daaru Minan ci jëwri ni yi fi nekkoon ci
kër Cheikh Mamadou Bachir ci mag ñaa mag a mag ci la bokk. mag ña topp ci ñoom nag am na ku ci wax Baye Mout Diop moom mi ngi fi ba tey moom mi ngi Nasru bu Cheikh Abdoul Hakim moom nettali na ma ci bari jox na ma ci it ndax am na xasida gu naar bi taq risaloon mi nan ak xasida boo xam ne ginnaaw bi sax naar bi ñëwaat na Sénégal doon seet Cheikh Abdoul Hakim Baye Mout Diop moo ko aalaat naar bi ci boppam mu sottiwaat loolu daañu fi ñëw insha allah waaye Baye Mout Diop moom yi nee na ma Baye Mor Kan nattali na ko ne naar bi jamono bi muy bindal sëñ Bachiru doon na wut basam muy toog sëñ Bachiru woo ko moom Baye Mor Kan mu di ko xoolal ca basam ya bi mu koy xoolal ba mu yàgg sëñ Bachiru ne ko di ko xoolal ngir bëgg bu bees ngir bëgg a gis basam bu bees ñu jeq bu metti jàppoon ne ci yenn gan ñi la bokk ndax sëñ Mamadou Bachir daan am ay gani naar mu yaakaaroon ne ci yenn gan ñi naar yi ci la bokk tax mu bëgg a gis gu bees sëñ Bachir ne ko jox ko genn rek kuy bind rek ñu koy fay loolu tamit ci lañ xamee ne kon daf ko doon fay ba ca topp it sëñ baaram sëñ Abdou Majid sëñ baara Habibu sëñ baaram ko sëñ Habibu mi nattali na ma ko nee ku ñuy wax Baye Wass Fall ci magi sëñ Bachir yi moo ko nattali kon am nañ ci loolu ñaari riwaay yu tegtal la ne daf ko doon fay bu ñu ko jëlee nag da ko indi ci kër ci Daaru Minam loolu yi amee daf ko indi sëñ Bachiru indi ko di ko fay di ko bind loo muy bind Minanul Baaxil Qadiim ni mu ko doon bindee it sëñ Bachiru daf daan xëy jox ko jukki jox ko bu jukkee jox ko naar bi toog ci kanamam mu raajaa ko li nga xam ne xaw naa amuk lënt ci moom sëñ Bachiru leeral ko bu noppee door jug dem bindi ñi nga xam ne teewe nañ ko ñu ngi fi ñu bari ñoo xam ne teewe nañ ko fekke woon nañ ko danaa ci tudd ñaar rek ku mel ne insha allah bàyyi ma Silla Jaaj nga xam ne moo yor bibliothèque Cheikh Mamadou Bachir borom xam-xam la mu faqaf la mi ngi fi mi ngi dund yàlla suñu borom guddal fanam ka ca topp mooy sëñ Xalil Sarr danaa ñëw ci kanam insha allah danaa ci ñëw sëñ Xalil Sarr mooy xalifa bay sëñ Sarr moom Cheikh Ibrahima Sarr Ndiaye danaa ci ñëw da daan jukki jox ko li ñu wax mooy da daan jukki jox naar bi mu toog ci kanamam mu raajaa ko lu lënt mu leeral ko mu noppee door a jug dem bind Baye Massila Diagne nee na gis na ko ba tàyyi yi muy bind ba mu yàgg mu jug dem mu jug jël nusxa loxol Sëñ Bachiru li wan ko Sëñ Bachiru leeral ko teqantal ko nee na sax léeg-léeg ci ay xuruf hijaaiya la koy leerale mu noppee mu door a jël mu door a dellu àggale lam doon bind nee na it fekke na ko bu ko masaan jox jukki mu toog mu raajaa nee na loolu it fekke na ko kon mu toog di ko muraajaa ci kanam léeg-léeg nee na mu gis mu koy gàggante di ko taqantalal ci dara loolu ñi ko teewe ñi ngi fi kon noonu la ko daan defee bu ko defee bu bindee ba noppi ñëw jox Sëñ Bachiru xool daal di koy tëj daal di jukki waat beneen jukki ñu defaat nañ defaat nee na noonu lañ ko daan toppoo Baye Massila moom commande la nee na li ma ci fekke moom mooy li bu Sëñ Bachiru ma sant nekk Tuuba waaye bu Sëñ Bachiru daan dem da ko daan yóbbaale fu mu daan dem daf ko daan yóbbaale kon noonu yi la ko doon bindloo bu ko defee
noonu la ko toppee ba ci mujju téere ba ban demee ba ca mujj ga am na diggante koo xam ne Cheikh Mamadou Bachir dafa yaram wi dafa xaw a naqari yaram dafa sutante dafa xaw a tawat ab diggante boobu sëñ Xalil Sarr moomu ma doon junj léegi nga xam ne actuellement mooy xalifa Baye sëñ Sarr sëñ Xalil Sarr jamono boobu mooy doon bëkki néegu sëñ Bachir wala ci bëkki néeg gi la bokkoon booba naar bi sëñ Bachir tawatee naar bi dawul yëg ci moom directement nga xam ne sëñ Xalil Sarr la sëñ Bachir daan jox jukki bi mu jox ko naar bi bu naar bi bindee ba noppi joxaat sëñ Xalil Sarr indi daal sëñ Bachir sëñ Xalil Sarr moomu nee na mi ngi fi mi ngi dund mën naa am sax li may wax mën naa dem ba dégg ko nee na léeg-léeg naar bi indi léeg-léeg mu jox sëñ Bachir moom sëñ Xalil sëñ Bachir xoos kii ko pilis ko ne ko boo demee ne ko bindaat ko loolu daanaka am léeg-léeg kon noonu la demee noonu lañ ko booba loolu nag ci mujj téere bi la nee na tuuti lañ ca teg téere bi daal di yegg bi loolu am bi mu yeggee nag naar bi dafa bind benn kalima boo xam ne daf ci doon taqrizal minanul baaxil qadim taqriz bi incha allah envoyé nañ ko defe naa yéen ñëpp da ngeen ko gis ci njëlbeen daf doon wax ci minanul baaxil qadim thème bi mawduu minanul baaxil qadim waaw kon ma ñëw ci kalimatu naasix bi naasix bi Mouhamad ibnu Cheikh Mouhamad Yaxzi bi mu copié minanul baaxil qadim ba mu yegg dafa def benn kalima boo xam ne taqriz la ndax daf ci wax minanul baaxil qadim thème bi mu bind mawduu bi am solo bu mu am solo bay muqaarana sax digganteem ak anam gi Cheikh Mamadou Lamine Diouf Dagana bindee ak anam gi Cheikh Mamadou Sall bintaloo bindee loolu moom incha allah envoyé nañ ko ci groupe bi yéen ñëpp da ngeen ko lire bu soobee yàlla ginnaaw bi mu ñëw ci Cheikh Mamadou Bachir melal ko boo leen ko xoolee leen gis muy wax ay muhaqqiq mudaqiq ad-darrak al-fahama al-allaama lu melo yu am solo yu ne melal na ko ci ginnaaw bi mu wax ci Cheikh Mamadou Bachir ginnaaw bi mu ñaanal ko ba ñaan sax nag yàlla fi yàgg ba ne amin ya rabbal alamin daal di nga xam ne foofu la tëjee bi mu waxee loolu wàcc chatre door a date li nga xam ne mooy taqrizam boobu li nga xam ne mooy kalimam boobu la doon date foofu ci suuf la bind laxasahu wa katabahu bi qalamihi raaji min rabbihi ghufrana zunubihi wa sitra uyubihi Muhammad ibnu Cheikh Mahamad Yaxwi ibnu al-Abbas al-Maliki nasaban wa madhaban yawma al-ithnayn al-thalis wal 20 min Shawwal nga xam ne laxasahu wa katabahu léegi loolu laxasahu wa katabahu juuji nag mooy problème bu sooje la kulli xaal mooy problème am te njuumte la ndax laxasahu wa katabahu bu fekkoon dafa bind minanul baaxil qadim ba minanul baaxil qadim àggee la def ca suuf ne laxasahu wa katabahu kon bu boobaa mu jamtale ne minanul baaxil qadim lay wax waaye bu fekkee ba minan àggee defu fa dara dafa bind ab taqrizam ba mu àgg mu wàcce di date taqrizam bi bis bi mu ko bind muy bisub altine as-salis wal 20 bisub ñaar fukki fan ak ñett
ñaar fukkeelu fan ak ñett ci shawaal kon bu waxee loolu déggin doyadi wu ñàkk dégg arab moo ko mën a delloo ci Minanul Baaxil Qadiim loolu moom lu mooy li wér mooy li am ndax benn katabahu wala xasahu yawmal isnaini mi ngi aju zarf la mi ngi aju ci laxasahu wa katabahu ndax bu deen Minanul Baaxil Qadiim ndax nit mën na ko talxiis ci bis yawmal isnaini benn bis bu altine ndax nit mën na cee talxiis Minanul Baaxil Qadiim loolu lu jomb la mën na nekk ba ca topp kalim baatub laxasa maaruuf lu ñu xam la baatub laxasa mu day amee maana dafa bokk ci ay maanim ijaaz ak ixtisaar baatub talxiis dafa bokk ci ay maanim ijaaz ixtisaar kon bu fekkee dafay wax ci Minanul Baaxil Qadiim di wax ci mawduam di wax ci Cheikh Mouhamadul Bachir loolu lépp mu def ko ci ñetti safha loolu ijaaz la loolu tënk la talxiis la kon loolu yi la jublu ci laxasahu wa katabahu ci kon lii mooy ala kulli xaal li nga xam ne moo wés ci ku ko settantal waaw soo daal bokk yi loolu mooy paat bu njëkk bi ak suñu gan albaaxis Abdul Hakim Mbacké mu indi ay leeral yu am solo ci iskaliya yooyu nga xam ne gëskat yooyu tënk nañ ci gën a fës di al Oustaz Mouhamed Moustapha Diop Koki mu leeral baatub njuumte li ko indi dalee ko ca ki nga xam ne moo njëkk nasxu téere bi ndax sama mën a tuddoon Modou Kébé ak njuumte yi ca tàbb yëpp ak taxawaay ba nga xam ne sax Mouhamadul Bachir am na ko ca ak ni mu sonnaatee ci wut koo xam ne loxoom rafet na ba day jàng naaw gànnaar boobu mu nasxul ko téere bi ci teewaayam waaye mu waajaaxa ko yi ci teewaayam ba mu noppee nag naar bi def luñ tuddee kalimatu naashir wax ca lam ca wax ci ay kàddu yu rafet jëmale wu ci Mouhamadul Bachir ci suufu kalimatu naashir boobu nag kalima boobu mu defoon nag ba mu bindoon doon ko taarixal ndax liñ miin waaye nit ki bu bindee daal léeg-léegi da koy taarixal miin woo xam ne moo ko moomal bopp ci la defoon loolu nag lii kat laqasahu wa katabahu na to day mel laqasahu wa katabahu dafay dellu ci moom li mu bind waaye delluwut ci jëmmi téere kitaab Minanul Baaxil Qadiim comme ni ko al oustaz leerle kon dañoo ne loolu moo iskaal yi moo andeel iskaal bi tey leer na nañ ñi ci koo xam ne yaa ngi gëstu ci koo xam ne yaa ngi topp mawduu bi kon alhamdulilah kon dafay mel ne li ñu mën a jàpp mooy jëmmi Minanul Baaxil Qadiim li ci nekk lépp Cheikh Mouhamadul Bachir moom moo ko taalif moom moo ko wax ay arabam la lépp moo ci nekk lépp mooma naar bi naqalu rek la nga ko doon defloo te lépp lu mu naqalu dañ koy waajaa ci kanamu Cheikh Mouhamadul Bachir loolu nag ënd na ci Oustaz albaaxis Cheikh Abdul Hakim ënd na ci ay firnde yu leer ay jëmm yoo xam ne ba tey ñu ngi dund ki ci gën a fees mooy sëñ Xalil Sarr ak jëmm yooyu nga xam ne moom moo jiite maktabu Cheikh Mouhamadul Bachir bi nga xam ne moo nekk ci penc bi kon dafay mel ne lépp lu mu wax ak teg na ko ci ay firnde ñooñu nga xam ne ñoom ay shuhur yu ayaan noonu ba ñuy nas ko téere beeg yëpp fekk nañ ko ci seen kanam lam demoon lépp fekk nañ kon naar bi moom laxasahu wa katabahu jubluwu ci minan bi waaye mi ngi jublu ci loolu mu bind kon loolu leen nañ kon dafa mel ne dañuy jàpp ci xaajum ñaareel bi ca mooy awraat yooyu nga xam ne sëñ Cheikh Mouhamadul Bachir radiyallahu anhu jëñu na ko ci ak yooyu nga wax ne iskaliyaat yooyu nga xam ne wala boog yenn ci dige yooyu nga xam ne ñoom wax nañ ne Cheikh Mouhamadul Bachir jëñu na ko ci biir téere bi te mujj ko andi moom ay dalil loo xam ne mujj ko andi loolu lan moo ko waral ak lan mooy tontu bi kon dafay mel nay bàyyi suñ gan al oustaz Abdul Hakim Mbacké mu tijji buntu boobu incha allah kon bisimilah. waaw kay jërëjëf asalaamaaleykum jërëjëf sëñ Xaadim
ziyaare waat bu baax kon boo xoolee date boobu nga xam ne kon laataa may ñëw ci yooyu mu jàpp ne Sëñ Bachir da ko diggee woon wala da ko junjoon te tudd ko laataa loolu dangay xool seetantalaat kii bi date boobu naar bi def ci kalimaam bi loolu lépp ci dundu Sëñ Bachir la àgg ba gis nga date boobu yi mu datee mbindam moom yi kalimaam boobu yi mooy ñaar fukki fan ak ñett ci Shawwal ci 1385 ci gàddaay gi xam nga Shawwal la bañ demee ca Rabiu Saani ba ca topp te mooy 1386 sëñ Modou Lamine Diop Dagana moo ko datee bi Sëñ Basiru génn àdduna ak Sëñ Basiru sëñ Modou Lamine Diop Dagana moo ko datee fii yebin min saani rabiay wafshash mooy at mi topp ci 85 boobu mooy 86 1386 ci gàddaay gi ci fukki fan ak ñaar ci Rabiu Saani kon Shawwal bi lii àggee dem nañ ba ci Rabiu Saani Sëñ Bachir door fa jóge loolu it lu mat a xam la ci ñi nga xam ne dañ doon jàpp ne ginnaaw Sëñ Bachir la wala defewu ko ci dundam wala defewu ko ci teewaayam waaw waaye lépp moo ko teewee lépp moo ko coordonné moo doon jukk di ko jox mooy tëj kon loolu it na ko ñëpp xam. asalaamaaleykum kon ñu ñëw dellu ci li nga xam ne mooy awraad yi nga xam ne Sëñ Bachiru daf ko junju te mel ne farul ñëw loolu yi damaa jàpp ne Moustapha dafa liiru téere bi bu baax waaye sax du loola dong du loola rek amaat na lu gën a fës sax dige gu gën a leer gim digee awraad yi dige gu leer nañ ci leneen am na te sax loola ñëwut loola nag li koy waral boo ko leeralee defe naa dees na ko mën a dégg la koy waral awraad yi lu Sëriñ Tuuba bind ba noppi la maanaam lu Sëriñ Tuuba luñ bind ba noppi la fi mu tàmbalee ba fa mu yem booy def sa téere ca sa musawwada boo demee ba àgg foo xam ne daa am loo fa war a dugal te loola ñu tabyid ko ba noppi loola defe naa doo fa nekkaat di ko bind waaye da nga koy bàyyil place da nga koy am foo xam ne fa nga ko jàpp dugal lu mel noonu moo am ci rexla bi ci Jazaaw Shakur Sëñ Basiru daf ko digee ne la danaa la ko indi dem ba ci kanam mu door ne la acca nag ma indil la rexla bi nag daan la haka nafsa rexlati tabarrukan biha te it dem na ba wax loolu ne haka nafsa rexla tabarrukan biha te sax fa rexla bu mujjut ñëw loolu la koy waral mooy diggante tabyib ak taswid ca taswid foofa da ko faa bàyyil place ngir dugal ko fa ngir
comme que rexla bi lu sëñ bi bind la mu nekk téere spécial jëlaat ko di ko comme xataayu mu sawada nga jëlaat ko di fa sar di ko bindaat téere bi yëpp day xat waaye boo ko da nga koy bàyyil place boo demee bay móol wala nga dem bay tabiir door ko dugal loolu nag erreur boobu moo am ba awraad yooyu ak lu mel ne rexla boobu mujjuñ dugg ci biir téere bi moo tax bi ma ci wax ak sëñ Baara moom sëñ Xabibu nee na ma bu fekkee nas rexla bi moom ndax sëñ Baara sëñ Xabibu moom moo doon traduire Minanul Baaxil Qadim ci wolof li ci ëpp moo ko traduire am na ci loo xam nag sëñ Malick Dieng mu njaareem moo ko traduire ci wolof waaye la ci ëpp moom sëñ Baara moo ko traduire bi ma ciy wax ak moom nee na bañ ci àggee wax na ko Cheikh Mouhamadul Mountakha boobu sëñ Moustapha Bachir bi sax waaye sëñ Mountakha la ci waxal nee na ne ko fii dafay war a dugg rexla bi dafay surtout rexla bi nee na dafa insisté ne ko ci sëñ Mountakha ne ko daf fee war a dugg ndax sëñ Bachir digge woon na ko te fii daf ko jàpp indi looloo tax mu ne la haakan nasar rexla te mujjut ñëw loolu it même awraad yi noonu la demee mooy luñ bind ba noppi la doo ko indi ci sa musawwada booy tabyid nag ci lay door a ñëw yàlla dogal tabyid ba xëy na ñëwul ci tabyid ba waaye ca tabyid waaye ca ñàkk ñëwum ca musawwada ba moo juumloo ki doon taswib ba leerluwu ko wala indaalewu ko kon moom loolu moom du mel noonu moo ci am moo tax mu ne moom Sëñ Baara nee na dafa waroon a ñëw te bu fekkee nas rexle bi moom palaasam leer na nañ kon loolu moom yaakaar naa lu lees mën a dégg la ba ci sax baabul jaami Cheikh Amadou Bachir jàppoon naa indi buntu bu muy tuddee al baabul jaami jàppoon naa indi buntu bu muy tuddee al baabul jaami ba muy wax ci alquran am na foo xam ne dafa wax ba ne la naa ci yam foofu daan ne la danaa ci ndax ay détaayam dana ñëw ci albaabul jaami ci mujjub téere bi jàppoon na ko te baabul jaami boobu it daf ko mujj bàyyi te fa mu ko bindoon mujj ko dindi loolu moo ci am fa mu ko bindoon mujj ko dindi fa mu ko diggee woon mujj ko dindi te daf ko mujj bàyyi li firndeel ne daf ko mujj bàyyi li koy firndeel mooy muqaddimaam xam nga muqaddima ko ne xam na ne baraana nit def téere ba noppi door a indi muqaddima boo xam ne da ciy leeral lim tartibe bi muy indi muqaddimaam ginnaaw bi mu bindee téereem bay indi ni mu tartibi téere bi limaalewu ci albaabul jaami te am na ci biir téere bi foo xam ne tudd na ko fa kon loolu it ci liñ koy dollil moom Moustapha loo xam ne yëru ko loolu ci la bokk incha allah. waxtaan la tamit ñu ngi ci bijuntul waxtaan wi ginnaaw bi leeral leen jublu ci laxasoo boobu noonu ñëw ci ay mébét yi nga xamee ne sëñ bi da mel ne amoon na ko te mujj gi ñëw ci téere bi da mel ne sax léegi kon mënoon ko bañ a tuddee ay mébét yu ñëw te mën nañ bàyyi mën nañoo jàpp ne fu mu bàyyi loon place la ngir bu teel bu egg ca tabwit ko maanaam indi nusxa bi nga xam ne mooy nusxa bi war a génn dugal ko ca dafay mel ne ñi ko doon dugal ñoom ñoo ko fàtte loolu mënoon ko jàppee noonu
kon dafay ñëw ci li albaaxis Moussa Diop Koki wax ci ñetti awaaq yooyu nga xam ne wax na sëñ Isaaxa joxoon na ko ca Égypte wax ne moo desoon ci Minanul Baaxil Xadim kon sëñ Abdou Lakim bisimilah ñu xam dëgg-dëgg loolu nan la demee. asalaamaaleykum ñu ngi jégaluwaat bu baax mbokk yi ñu dellu si ci loo xam ne Moustapha dana ko faral di dëgërloo ci ne Minanul Baaxil Xadim naar bi daf ko talxiis bokk na ca li muy dëgërloo ci loolu ne téere bi bañ ko ba ko suñu Isxaaqa di muul ca Keer moom fa la ko fekk nee na it ci ñi ci doon def ab liggéey ci la bokk loolu li la wax ne boobu yi bañ soxlaa loxol nusxa asliya bu suñ Basiiru suñ Isxaaqa nee na ñetti kayit la génne woon ne lii moo des ca loxol sëñ Basiiru la man de li may ci njëkk a tontu rek mooy wax jooji moom nee naa ko wérut loolu moom wérut ndax boo ne la sëñ Basiiru bindoon ñetti kayita ca des loolu moom du wax ju wér loolu moom wax ju juunu la ndax man sax wax naa ko ne ko la ma ci am man rek li ma ci am naa ci lu bari waaw donte amuñu ndigalal tasaare ko waaye am na dana ci am loo xam ne danaa leen ko incha allah envoyé ngeen gisal ko seen bopp loolu moom wérut man rek la ma ci am mën na 51 pass ci loxol sëñ Basiiru loxol boppam te sax lu bëri la ci téere ba ndax sëñ Basiiru bi mu koy bind ci kayit yu rëy rëy la ko doon bind mbindum loxoom bi ci kayit yu rëy la am boo gisee original bi kayit yu rëy la safxa bu ne dana def ñeent fukki bayit lu ci bëri dana def ñeent fukki bayit léeg-léeg mu def ñeent fukki bayit ak ñeent léeg-léeg mu def fanweer ak juróom-ñett xam nga këyit wu rëyee noonu nga xam ne mën nga ciy bind fanweeri bind ak juróom-ñett fanweeri sutur fanweeri satar ak juróom-ñett kon loola këyit gu rëy la ko doon suñu Basiiru doon binde lu toll noonu nag boo ci amee lu toll juróom fukki paas ak lu topp bu doon loolu paas yu bari la boo ko doon xayma ci suñ téere yi ñuy mool léegi matbon yi kon loolu moom wérut ñetti kayit yi moo des ca loxol suñ Basiiru la loolu moom wérut moom ala kulli xaal dëgg la muy wax ne jàmbu naan ga maa ngi ko déggaat sax mu naan suñu Isaaxa confirmé na ko dëgg la jàmbu naan ga am na kenn weddiwu ko am na lu ci am waaye lam ne dañ koo jàmb naan dañuy jàmb lépp naan loolu amut loolu moom wérut dafa am koo xam ne daa am lum ca fekkoon ca bagage ya fexe ba jël ko ci laqatu yor ko ba mu yàgg mu def loolu yi jàmb ko naan waaw man xam naa mag ma te def loolee te jàmb loola naan xam nañ ko bu baax la ca topp it ki ka ko fa fekk man ka doon jàmb naan ka ko fa fekk man war na ma ak moom ki ma ko nettali moom moo fekke jàmb ga naan kon am nañ ci lu leer nañ waaye nag du lépp lu bari des na ca mi ngi ci bàyyi ma si la jaañ bu fekkoon yitteem bu amoon yitte day dem jëm koo gis te it man jox naa ko ci lu man ñetti safaxaat yooyu seen Basiiru yooyu jox naa ko ci te bu ko muqaabala woon dana xam ne la muy wax wérut dana xam ne talxiis li ñuy tuddi talxiis jigéemu faa loolu kon mooy la ca am
kon moom loolu moom day ci ñëwaat mu gën a leer ko am na loolu it warees na ko leeral bu baax loo xam ne dafa ñëw ci Minanul Baaxil Qadiim moom mu jàpp ne iskaaliya la ci ne sëñ Bachiru dafa wax ne taxaquq boobu ak taaruf Cheikh Abdul Xaadir Jeylaani mi ngi amee ci ama yasaf loolu la wax na it ci an boobu la bind qasidak yaqulu ahmadul faqiru jidda at-tuubawiyul qaadiru yu wirda ala kulli xaal boo ñëwee foofu yi ku toll ni Cheikh Ahmadul Bachir wax ay waxam nga ñëw bëgg koo weddi tax wax jee tax nga bëgg a weddi wax ji tax nga bëgg a dëgërloo ne naar ba da ko talxiis ba loola nga bëgg koo tuddee yi fi Mauritanien nu ne la koy tuddee ay watulooxal Mauritanien nu ne yàlla dogal nag ay njuumteem foofa leer nañ ba ci jëkk at-Tuubawiyul Qaadiriyu mu jàpp mu ne Touba ma ne sa ko tawee Touba yi ba ci Guinée loolu wax ji yàq la saxul ne sëñ bi mas naa dem Touba ba ci Guinée loolu moom ñi jàng histoire sëñ bi amul kenn ku ko ci riwaaya ku dul Maam Asu Ñaŋ mooy wax Maam Asu Ñaŋ nekkul spécialité ci wàllu googu yi ci histoire sëñ bi ba ca topp waa Touba ga ca Guinée ñoom dëgg la sëriñ bi am na ñoom ay relation waaye dem moom bokku ca njabootu ñooña man jokkoo naa ci góor goo xam ne boroom xam-xam la fóore la sëñ Abdul Ahad Saane moo ma jokkaleeg moom ma jokkoog moom ñu koy wax alxaaji Sidiya Jaabi boroom xam-xam bu mag la am na juróom-ñeent fukki at ak lu topp bind na itam ay téere ci taarixu famille boobu taarixu Touba gi ci Guinée ak seen famille bind na ci ay téere yoo xam ne docteur Abdul Ahad Saani mii moo ko taxqiq yàlla dogal na ñoom lañu saxal mooy ne sëriñ bi musta dem Touba gi ci Guinée te ñoom ñooy famille Touba gi ci Guinée waaw ndax Touba gi ci Guinée ñi ngi ko sañ ci 1815 ki ko sañ ci mi ngi tudd alxaaji Salim maam As Kamara mii ñu xam ci Ndar alxaaji Salim moomee lañ ko tudde maam As Kamara mii ñu xam ci Ndar tey alxaaji Salim mi sañ ci Touba ga ci Guinée mooy turandoo mooy turandoom doomi alaaji Salim mooma it moo ko yewwi fa la maam As Kamara fa la jànge fa la jànge xam-xam fa la juddoo te alaaji Salim mooma it lañ ko tudde ala kulli xaal am naa histoire yu yaatu ku ñuy wax alaaxa bi njëkk a am ci diggante waa Touba ga ci Guinée ak waa Touba gi maanaam waa Mbàkke famille Mbàkke alaaqa ba ci njëkk am mi ngi bàyyi ko ci ku ñuy wax Abdul Qadir Xutbu doomi Muhammad Taslimi la Muhammad Taslimi doon doomi Alhaji Salim moom amoon naag alaaqa ak sëñ Mor Anta Sali ndax daf doon dem gànnaar di seeti Cheikh Sidiyal Kabir booba nag jaar na Ñooro ba takk na fa soxna ba am fa doom booba nag boo xoolee date bi mu amee day tombeeg Maba Jaxu Ba woote Maba Ba ci jamono boobu daal ala kulli xaal la jaare Ñooro ci yoonam woowu it ci la day ak sëñ Mor Anta Sali
ba am yu mu junj ci sëriñ bi boobu sëriñ bi tu tànk la waaye am yu mu junj ci moom Abdul Qadir Xutb moom foofu la alaaxa bi jëkk amee ginnaaw bi it am na ca waa famille booba keneen ki ñuy wax Mouhamad Taslim yi ku bokkut ak Mouhamad Taslim mu mag mi nga xam ne doomu El Hadj Salim la meneen Mouhamad Taslim yi moo xam ne moom it jamonoonte naag sëñ bi ba wayi na ko sax xasaayit ba alaqaat bi am na ba jamono sëñ Mourou Moussa ba jamono sëñ Mourou Fadil ba Cheikh Mouhamadul Muntaxa bu yeggut Alhaji Sidi Jaabi mii may wax ñëw na seeti Cheikh Mouhamadul Muntaxa kon alaqa yooyu am na waaye nag ñoom bind nañ ci téere ci seen famille seen taarix te amul kenn ku bind mukk ne sëñ bi dem na foofu Tuubaa ga ci Gine waaw maam As Camara nag sëriñ bi dem na fa ca Ndar te moomu ci famille boobu la bàyyi ko ca Tuubaa ga ci Gine googu la bàyyi ko kon xëy na bu fekkee am na ku sëñ bi daan dem ci ñoom kooku yi lay doon muy maam As Camara moom yi kon loolu it wax dëgg yàlla te it bu fa demoon même bu saxoon ne dem na fa it xanaa dem fa du tax mu fay askane boppam dem ci barab rek bëgg nekk ak Tuuba bëgg fa dem ci barab rek askane fa sopp it wax dëgg yàlla xel na gu ko kon Tuuba moom Tuuba gii rek la jamtale ba ca topp moom Moustapha Diop gëstuwul xasiida ga ba am lépp gëstuwu ko ndax boo même téeréem al omda bi la sëñ Bachir indi dong la indi dolliwu ci dara la sëñ Bachir indi ca xasiida ga kese la indi dolliwu ci dara ci nga xam ne kon gëstuwul xasiida gi yëpp man gëstu naa ko ci lu yaatu bind naa ci ay wax naa ci ay kilifa bind naa ci leetar ay kilifa bokk na ci rek sëriñ Moustapha Xasaayid mu ne ma xasida gi moom sëriñ bee ko def moom sëriñ Moustapha Xasaayid daan ne ma nag waaye am na yàq loolu la ma wax booba nag la ma jàpp ne mooy yàq ya mooy mboolem bayit yama foroon te ñu ci xasida ci la bokk yëpp dama bayit yi yëpp laa ci def waaw na ma ko tartiibe nag noonu laa jàpp ne fa la ci la yàq yaam waaye bi yàlla dogalee bayiwuma may continuer di ko gëstu ba xam ne am ko ne ma am gu ma junju Njaasaan ci laa fàttalikoo ne ñoom am na ñu ma ci bokkaloon daara ci laa fàttalikoo ne ñoom xasaay bi sëñ bi bind mu aju ci Cheikh Abdul Xaadir Jeylaani ñoom dañ koy nemmi ko dañ koy am bu baax ma woote fa laajte ko sama benn mbokkum daara mu ne ma danaa la ko gëstul mu gëstu ko foofu ci seen kilifa ba am xasida ga loolu doyut sëñ Mbàkke Abdourahman ma demaat fa moom ndeke sëñ Mbàkke Abdourahman moom ci boppam am na xasida gi te toxaloon ko bu yàgg ci baayam sëñ Mbàkke Abdourahman bu yàgg laa woon xasida gi ci mbindum boppam jox na ma mbindum boppam ci xasida gi bu yàgg te mi ngi ko toxale woon ci baayam kon loolu it te boo demee ci xasida gi lépp nusxa bi ma jëlee Njaasaan ak nusxa bi ma jëlee ci Mbàkke Abdourahman yu néew moo leen wutale ñaari bayit leen wutale ndax xasida gi xasida gudd la ñaari bayit moo leen wutale ba ca topp am na yeneen ay bennaani baat léeg-léeg yu ndaw a ndaw waaw waaye xasida gi ndekki sëriñ bi dat bi sëñ Bachir indi sëñ bi ci boppam moo ko date ci biir xasida gi ndax ma ngi cee wax ama 310 min baadi alfin qultu daa fil jahri lim naan Tuubaa ga ci Gine it mel na ne sëñ bu mag bi Sëriñ Tuubaa moo ko dajjil boppam ndax moo wax ci biir xasida ga fi rajabil muazzamil maymuni fi watani Tuubaa bila taxmini kon mbindum mag
wax dëgg yàlla ku sa tànk guddul waroo caa addu ba rawatina nag mag moo xam ne dafa bind ab téere fanweeri at ak ni ab yërëm yaatoo ku yëroon la ku bari lu mu liir la waaye loolu lépp ànd ak mu jël benn téere def ci fanweeri at kon ku cay wax war nga seetaat la ngay wax bu baax a baax kon loolu te tënk la ci wàllu googu waaw maam As Camara nag sëriñ bi dem na fa ca Ndar te moomu ci famille boobu la bàyyi ko ca Tuubaa ga ci Gine googu la bàyyi ko kon xëy na bu fekkee am na ku sëñ bi daan dem ci ñoom kooku yi lay doon muy maam As Camara moom yi kon loolu it wax dëgg yàlla tey bu fa demoon même bu saxoon ne dem na fa it xanaa dem fa du tax mu fay askane boppam dem ci barab rek bëgg nekk ak Tuuba bëgg fa dem ci barab rek askane fa sopp it wax dëgg yàlla xel na ko kon Tuuba moom Tuuba gii rek la jamtale ba ca topp moom Moustapha Diop gëstuwul xasiida ga ba am lépp gëstuwu ko ndax boo même téeréem al omda bi la sëñ Bachir indi dong la indi doolu ci dara la sëñ Bachir indi ca xasiida ga kese la indi doolu ci dara ci nga xam ne kon gëstuwul xasida gi yëpp man gëstu naa ko ci lu yaatu bind naa ci wax naa ci ay kilifa bind naa ci leetar ay kilifa bokk na ci rek sëriñ Moustapha Xasaayid mu ne ma xasida gi moom sëriñ bee ko def moom sëriñ Moustapha Xasaayid daan ne ma nag waaye am na yàq loolu la ma wax booba nag la ma jàpp ne mooy yàq ya mooy mboolem bayit yama foroon te ñu ci xasida ci la bokk yëpp dama bayit yi yëpp laa ci def waaw na ma ko tartiibe nag noonu laa jàpp ne fa la ci la yàq yaame waaye bi yàlla dogalee bayiwu ma may continuer di ko gëstu ba xam ne am ko ne ma am gu ma junj Njaasaan ci laa fàttalikoo ne ñoom am na ñu ma ci bokkaloon daara ci laa fàttalikoo ne ñoom xasaay bi sëñ bi bind mu aju ci Sëñ Abdul Xaadir Jeylaani ñoom dañ koy nemmi ko dañ koy am bu baax ma woote fa laajte ko sama benn mbokkum daara mu ne ma danaa la ko gëstul mu gëstu ko foofu ci seen kilifa ba am xasida ga loolu doyut sëñ Mbàkke Abdourahman ma demaat fa moom ndeke sëñ Mbàkke Abdourahman moom ci boppam am na xasida gi te toxaloon ko bu yàgg ci baayam sëñ Mbàkke Abdourahman bu yàgg la amoon xasida gi ci mbindum boppam jox na ma mbindum boppam ci xasida gi bu yàgg te mi ngi ko toxale woon ci baayam kon loolu it te boo demee ci xasida gi lépp nusxa bi ma jëlee Njaasaan ak nusxa bi ma jëlee sëñ Mbàkke Abdourahman yu néew moo leen wutale ñaari bayit leen wutale ndax xasida gi xasida gudd la ñaari bayit moo leen wutale ba ca topp am na yeneen ay bennaani baat léeg-léeg yu ndaw a ndaw waaw waaye xasida gi ndeke sëriñ bi dat bi sëñ Bachir indi sëñ bi ci boppam moo ko date ci biir xasida gi ndax ma ngi cay wax ama 310 min baadi alfin qultu daa fil jahri lim naan Tuubaa ga ci Gine it mel na ne sëñ bi moo ko sëñ bu mag bi Sëriñ Tuubaa moo ko dajjil boppam ndax moo wax ci biir xasida ga fi rajabil muazzamil maymuni fi watani Tuubaa bila taxmini kon mbindum mag wax dëgg yàlla ku sa tànk guddul waroo caa addu ba rawatina nag mag moo xam ne dafa bind ab téere fanweeri at ak ni ab yërëm yaatoo
ku yëroon la ku bëri lum liir la waaye loolu lépp ànd ak mu jël benn téere def ci fanweeri at kon ku ciy wax war nga seetaat la ngay wax bu baax a baax a baax a baax a baax kon loolu te tënk la ci wàllu googu yi la ca topp yi di nga xam ne waaye ku cee wax mooy naar boobu mu naan moo talxiis Minanul Baaxil Qadiim jàpp naa ne bu gëstuwaale histoire naar boobu du wax lam wax ndax naar ba gëstu naa ko bu baax ci ñu limu ci Mauritanie ba sax doomam sax jokkoo naa ji doomi naar bi ci boppam doomi Muhammad ibn Cheikh Ahmad Yaxuuti doomam ci boppam jokkoo naa ak moom ndax Mauritanie nit boo xasee xam giir gam bokk gëstu ca moom dootul jafe te Cheikh Mouhamadul Muntaxa nii moo ma wax giir gi xam na naar ba bu baax sax fii yan mboolem ñu nekkoon fi Sëñ Basiir xam nañ ko bu baax Sëñ Muntaxa moo ne ma naar ba idax maa jeg la bokk loolu tax gëstu ba yomb lool idax maa jeg foo ko wax turam turu naar ba lu yomb la mi ngi dëkkoon ca département waa fu ñuy wax Waadi Naaga ci dëkk bu ñuy wax Madroum ci Mauritanie foofu la naar bi foofu la dëkkoon waaw bi mu jógee Sénégal bi mu ñëwee bind Sëñ Basiir ba dellu Mauritanie bi ñu ngi doon liggéey ci al-Ma'hadul Mauritani lil Bahthil Ilmi ca qismul maxtuutaat foofu yi la doon liggéey doon fa def même métier mi mu doon defal Sëñ Basiir mooy di fa bind copie ñu ko fay ba sax boo YouTube boo demoon rek internet boo bindee al maxtuutaat fi Mauritanie dana am ci biir maxtuutaat yooyu yoo xam ne Muhammad ibn Cheikh Ahmad Yaxuuti moom moo ko bind maxtuutaat yoo xam ne dañ naan la muallif bi diw la xat bi xat nangam la xat maghribi wala nangam naasix bi diw la muallif bi diw la naasix bi diw la mboolem détail yooyu soxla ci nas bi yëpp dañ la ko leeral da nga fa fekk ay quelques maxtuutaat yoo xam ne moom naar boobu moo leen copié ndax daf doon liggéeyee ci qismul maxtuutaat ci al-Ma'hadul Mauritani li Bahthil Ilmi kon ba ca topp nee nañ taaliful dara amul benn muallaf bu mu taalif lu dul ne ay way nekkoon na shaa'ir dana way ay way maa ngi doon di ci njëlbeen ne Baye Mut Jóob mii ci nasru bu Cheikh Abdul Hakim Baye Mut Jóob moom yi am na naar bi way yu mu wayoon ca jamono Sëñ Basiir way yu mu wayoon joxoon ko ba Baye Mut Jóob amoon ko nee na Baye Mut Jóob nee na toogaan nañ lu yàgg bis naar bi ñëw fi di seet Sëñ Abdul Hakim Baye Mut Jóob nee na man maa alaat naar bi mu sottiwaat way yi moyoon naar bee ko yoon ci jamono jooje te Baye Mut Jóob ko alaat mu sotti ko Baye Mut Jóob jox na ma way yooyu itam te lépp daf ci taqriisal Minanul Baaxil Qadiim mi ngeen man kon dafa mel ne wax dëgg yàlla war naa leer naññi ne Minanul Baaxil Qadiim amul benn loxo bu ci dugal lennam ku dul Cheikh Mouhamadul Bachir te sax wax dëgg yàlla luñ jàmb naan te fekk bañ koy jàmb naan mool nañ ko ay yoon mool nañ ko ñaari yoon lu gàtt gàtt te mool ya am na ay nusaxi maxtuutaat yu ko jiitu ndax naar bii ñuy wax ji am na beneen nusxa naar bu ko jiitu ndax ki njëkk tabyid bi njëkk ci Minanul Baaxil Qadiim naar bi ko bindoon mi ngi tudd Muhammad Aal ibnu Mahad kooku moom sax borom xam-xam la xarit Sëñ Basiir la woon lool Sëñ Basiir la ko daan jëlilu sax Mauritanie mu ñëw am moom ab diir xaritam la woon
kooku mu bayat ba bi njëkk am ci loxol naar boobu li moo ko bind bi te booba it am naa ci li ma ci am ma lépp waaye li ma ci am mën na ëpp na téeméeri paas ak fanweer ëpp na 130 paas ëpp na ko li ma ci am kon it nusxa boobu it mi ngi fi loxol Sëñ Basiru bi itam lu ci bëri mi ngi fi kon nusxa bi daa am nusxa yu ko jiitu yoo xam ne ñu ngi fi képp ku ci am dara muqaabala ko incha allah dana am sax lu ma ci dugal loo xam ne ngir ngeen mën a wóorlu rek wóorlu seen bopp ngeen xam ne loolu yi muy wax dara lu ci wér amut dara wér ci waaw kon daal ci tënk daañu ko tënk foofu incha allah di jéggalu bu baax nag ñu ngi jéggalu bu baax nag di jéggalu waan mbokk yi bu baax ci léeg-léeg ni vocal yi xaw a sore nte tuuti ñu ngi koy jéggalu leen ziyaare waat bu baax di ñaan nag ñu ñëw ci rek ndax it dama wax rek sama baxs te Minanul Baaxil Xadiim nekkul téere boo xam ne kenn ko moom bàyyi kenn ñëpp la concerné ndax ci yoonu murid la ñëpp ci am accès léeg-léeg sax ma dégg ko moom Moussa Diop ma naan Sëñ Basiru nag sama maama nag léegi Sëñ Basiru bu doonee sama maam bu doon sama maam loolu amul solo xam-xam la du mbirum ay maama ki sët mbirum xam-xam la kon sama baxs ak sama xam rek la gaaral léegi it nañ ci commentaire kenn ku ne loo ci xam ma ne saña commentaire albaab mufta insha allah ñu ngi déglu kon salaamaaleykum wa rahmatullah kon ñu ngi jéglu bu baax a baax tabarakallah al ustaz al baaxis sëñ Abdul Hakim jotaay bi am na solo lool te it mëntu na ñàkk lawel nga fi ay tomb yu am solo yoo xam ne jàpp naa ne tey képp koo xam ne jullu nga waxtaan wi gindi ko nga ci lépp nag mu aju woon ci iskaliyaat yooyu nga xam ne al ustaz al baaxis Moussa Diop Koki taxawoon na ko ci saxa bi muy bu yaatu toujours ne ñu laa gis it mu koy yeesal demee ne tey gis na ko ci indi ay tontu yu am solo tontu yoo xam ne jàpp naa ne képp koo xam ne jullu nga xam ne am nay coslaay dalee ko ca li ñu wax ne naaw bi moom moo talxis téere bi Cheikh Abdul Hakim wane ne talxis amu fa naaw bi baatub laqasahu googu noonu mi ngi jëme woon nag ci kalimatu nashir wane ne moom moo ko bind doon ko xal waaye jublu ci mukk ne moom moo talxis téere bi moo ko bind dameel bokk moom it al ustaaz al baaxis Moussa Diop Koki ci laxasoo googu ci la sukkandoon ba wax ne moo tax mi nan am ay njuumte sëñ Abdul Hakim wane ne ay tontu yu bare bari ay buntu yu bare wane ne ñu mi nan amul benn njuumte mboolem li ci nekk lépp Cheikh Mouhamadul Bachir moo ko bind Cheikh Mouhamadul Bachir radiyallahu anhu moo ko bind naar bi moom da ko doon nasxu loola lépp te lépp loo xam ne bind na ko waa jaaxal ko ci noonu la ko toppee ba indi ña ko fekkoon lépp ci ay saxsiyaat yoo xam ne ñu ngi dund ba tey ni ki noonu mu toppee ba dem Égypte ci ñetti foo yooyu nga xamoon Moussa Diop Koki waxoon na ne sa Isaaq moo ko waxoon ne lii moom rek moo des ci Minanul Baaxil loolu tax ñu koy tudd dañu gis ñaar moom moo koy tudd moo tax ñu koy tuddee noonu moo des ci Minan al ustaaz al baaxis Cheikh Abdul Hakim wane na ne loolu xëy na demewul noonu ndax cosaanu Minanul Baaxil Xadim fooy bi nga xamee ne suñu bés bi daanaka ko bind fooy bu mag a mag la fooy boo xam daanaka bind ya cay nekk dana jege ñeent fukki bind te fooy yooyu ñu wane woon foofu yooyu wax li si fooy yu ndaw yi la kon loolu dafay wane ne kon ne loolee mu gis ñetti fooy yooyu bokkul ci Minanul Baaxil Xadim ndax amul lenn sax lu koy firnde ndax ñoom cosaan ñi ci am fooy yu mag la nee toppee di leeral ba loolu mu wax ci Tuubaa googu nekk Ginne ak ya ci aj yëpp
loolu lépp jëmoon ci wane ne mi dafa am ay njubte loolu lépp mu raddu ko teg ko ci xam-xam waaye xam-xam bu ànd ak yëpp ay teggi kon dafa mel débat ubbi ko na iskalaat yooyu nga xam ne albaaxis Moussa Diop ko kii taxawoon na ko dafa mel ne andi nañ ko ci ay tontu yooyu nag di ubbaat beneen bunt mooy lépp lu am solo rek li wane ne di wane yitte téere bi ak ahamiya bi mu am ak nekk gi mu nekk delluwaay ci yoon mooy nga xam ne naan kenn mënut a waxtaanee ci yoon mooy ci delluwaa ci daf ko bind dafa jaxasoo sëñ bi dund ak moom lu yaatu diir bi nga xamee ne mbokk mi wane na it ne am na sëñ Basiru taalif téere bi mu toll ci fanweeri at dafay wane ne kon sonn na ci lool kon dafay wane ne it boole maalumaat yam ci def rek maalumaat la yoo xam ne maanaam bàyyi na ko xel bu baax a baax maalumaat la yoo xam ne bàyyi na ko xel bu baax a baax tey sonn na ca ci gëstu ko kon dafay mel ne dajji ko noonu rek da nekk ñu bu yokku kon mbokk yi loolu moo nekkoon seen jotaay bi nga xamee ne ñu ngi doon ànd ak al ustaaz al baaxis sëñ Abdul Hakim di ko ñaan yàlla defal ko tawfeex leen wax buntu taaliq ubbi ko na képp koo xam ne am nga tasaulaat yooyu laaj wala loo bëgg a leeral wala loo bëgg a commenter mën ngaa dugg di leen jox dig daje ba beneen yoon